mu mel ni ñu ngi nekkoon rek ci seytaan ak le monde moderne Iblis ak le monde moderne c'est un point très crucial mu nekk point bu important nekk bunt bu am solo boo xam ne moo ñuy jàngal le monde moderne ñu si ànd ak nag sunu ni ñu leen ko waxee sunu mbokk Hadji Malick Dieng dafa am fu mu jàddoon ñu tegal ko boolu ceeb moo ko tardeel waaye mi ngi si yoon wi di ñëw xam naa bu fekkee ni egsi na egsi benn yoon Hadji Malick bu ko defee moom bu ñëwee rek waxtaan wi day daal di xaw a neex am solo barakallahu alhamd ay ponk yu gën a am solo lay gën a nekk di doon nekk fii nii xam nga di développé te présentateur bi tamit moom it mu koy laaj ay laaj yu am solo te di ko joxe ay tontu yoo nga xamante ne ñun ñëpp dinañ si am jàngale bu bari si exposé yi mu joxe yi nii moo tax ma leen di encouragé ngeen déglu ko ba jeexital bi. dama kontaan naa tamit ñëw bu baax. fekkee yow ak ci jotaay bi macha allahu taala. mu mel ne bi ñuy dugg si nag. ñu ngi fekk nga nekk ci seytaane. ak ni mu dominer àddina bi. waaw seytaane gis naa nga jaar ko ci angle yu bari tey bu ñu nee les puissances mondiales. yaakaar ne seytaane ba na leen fekk bawu leen. te ñoom sax la gën a nekk ci ñun. ndax seytaane moom su ma juumul. mbiri jullit moo ko gën a ñor gaa. waaye mbiri kuy defar rek. kuy defar. fa tabaarakallahu day am problème ak moom. tout à fait. waaw moom la Serigne Cheikh Tidiane si doon junj ci Chouane Laye. Chouane Laye laa tarxal. anil aalami alladi tumaziquhu aydi tugaati al ajanibi. fa tabaarakallahu kon. te loolu lu ñu war a bàyyi xel la moom seytaane. dëgg la ak circonstance àddina bi fi mu toll woon nga képp bi ñu war a dund. fa tabaarakallahu professeur. macha allah Hadji Malick xam nga dañuy wax ni. système la. boo xam ni da koo teg. parce que nit ñi dañuy comme li may wax chaque jour dañuy séentu seytaane boo dee seytaane rek. dafa am fu ñu koy séentoo. dëgg la fu simple fu terre à terre. te ay vrai projet am. ay vrai objectif am. ëpp na loolu mooy gouverner le monde. seytaane donc ci trône bi. trône bi gouverner àddina bi doxal li mu bëgg a doxal dindi fi li fi nekk. moo tax mu créer état. créer constitution. bind ay loi. am na ci loo xamante ni si. ñun ñëpp dañ koy d'accord ci sunu logique gu xel. xaw ma baax na xaw ma baaxul mais sunu xel ñun ñëpp da koy nangu. bu ñu nee droit de l'homme. ñun ñëppay d'accord ne waaw nit ñi dañoo war a am ay droit. droit de la femme. liberté de nangam. liberté mën a wax sa xalaat ak sa gis-gis. liberté mën a pratiquer sa religion bu mu mën a doon. ak fu mën a doon. mais franchement loolu bu ñu ko déggee. ñun ñëpp dañuy gis ni c'est raisonnable. c'est normal lu rafet la. waaye projet yi am ay projet machiavélique yoo xam ni. dañuy jàngat système xam ni système bii boo ko fi bëggee jëlee ci dënn wala ci ngànnaay du fi jóg ijalin mu zaman te da nga koy gën a dëgëral. ah bon waaw. tey jii bu am bu bëggee xeex benn système da nga leen di xeex ci arme da nga fiy jëlee jullit yi wala da nga fiy jëlee tijaan yi wala da nga fiy jëlee murid yi ci di leen rey doo leen fi jëlee da nga leen di jeexal ñeneen judduwaat gën leen a gëm gën leen a dëgër. macha allah. boo ñëwoon tey jii nga rey laay ni ba ñu jeex wala ñaanu ma ko yàlla wala tijaan yi ba ñu jeex wala murid yi ba ñu jeex ñeneen ñiy judduwaat ñooy gën a gëm ñi weesu gën leen ciy dëgër parce que loolu nga leen def dafay endurcir dafa leen di yokk pas-pas ci dañuy tax ñu gën a gëm li ñu nekkoon lu wér la moo tax ngeen noonu leen di leen xeex. te boo ko doon rey ba ñu jeex it. waaw yàlla dina fi bàyyi ñaar ñett ñoo xam ne duñ dee. duñu dee. ñoom ñooy. judduwaat. formé ñi nga xam ne ñoo ñëw. génération gu bees gi. ñu jàngal leen ni leen seen i baay ak seen i maam dañoo baaxoon. lii la ñu gëmoon. ñun noonu leen rey leen ba ñu jeex. ñoom bu ñu dikkee dañuy taxawaay bu gën a dëgër booba. seytaane xam na loolu. mu ni kon du ma leen combattre ci jéem leen a fetal. parce que xam naa ne def naa ko mu échoué. du ma leen combattre ci jéem leen a rey. parce que yàgg naa ko def gis naa ni toujours du jur li ma bëgg. contraire ba lay jur. mais dama leen di xeex ci lëng leen. lëng la. ànd ak yow. wan la lu rafet. wax la lu rafet. wàccee la raay bi ndànk te doo ko yëg. allahu akbar. loolu nag. moo tax ñu créé état xam nga. ñu ko ñu créé. état. premier président ci àddina bi. mooy George Washington. waaw. George Washington c'était un maçon à l'âge de 20 ans la adhéré ci benn loge en Virginie. mu nekk foofu ba parce que moom mi ngi juddu en 1732. la juddu waaw
moo magee Cheikhou Tidiane Chérif 5 ans. Cheikhou Tidiane Chérif juddu 1737. dafa juddu 5 ans Cheikhou Tidiane Chérif ñëw àddina. Washington février la judd. Abraham Lincoln février la judd. Cheikhou Tidiane Chérif juin la judd. yonent bi juin la judd. Crowley février la judd. Aleister Crowley février la judd. George Washington février la judd. Abraham Lincoln février la judd. Seydina Mohamed juin la judd. Cheikhou Tidiane Chérif juin la judd. dafa am lu ci nekk safara ak ndox. juin ndox la février safara la. bi mu gënee àddina bi ñu ñëwee. le collège boobu mooy moom la ñuy wax les grands électeurs. c'était des bases maçonniques. ñoom ñoo élire George Washington comme président. ñoo ko élire. booba jamono américains yi daawuñu voté ni en tant que directement pour le président mais da ngay voté pour nommer ay grands électeurs. ok c'est-à-dire gox bu nekk région bu nekk. dañuy voté mën nañu am ñaari grands électeurs et cetera en fonction de seen tolluwaay seen représentation ci congrès bi. léegi dañuy voté ñoom yéen population bi da ngeen di voté pour nommer diw ak diw ñooy suñuy grands électeurs. waa Kaolack voté seen i ñaari grands électeurs waa Tamba waa Touba waa Tivaouane waa Thiès waa Mbirkilaan voté seen i grands électeurs léegi nag grands électeurs yooyu ñooy voté kenn ku ci nekk am nga droit ñaari carte ci ñi nga xam ne juróom ñi nga xam ne ñoo war a ñooy xëccoo pour nekk président kenn ku ci nekk ñaar nga ciy voteel kii ëppale carte mooy nekk président kii ci topp nekk vice président boobu noonu la ñu ko doon nommé donc il y avait pas les populations ne savaient absolument rien de ce qui se passe dañ leen a kii formé na foofu à partir de ces bases là ñu créé États-Unis le premier président des États-Unis muy le premier président de la République àddina bi. kon àddina bi États-Unis moo ci njëkk am président de la République. moo ci njëkk am président de la République en 1700 en 1732 waaw. 50 moom mi ngi juddu 32. 32 à l'âge de 20 ans nga wax. non à l'âge de 20 ans la adhéré benn loge. ah ok d'accord ok. mais après ay vers 40 ans yooyu ci la nekk président. ay 1772 57 si je me trompe pas. ok d'accord ok la nekk président. mais ñu commencé nag instaurer dans le monde benn système. ñu dugg nag ci deuxième année 2000 bu mu nekk benn mutation benn changement boo xam ne seytaan objectif am mooy. li may wax chaque jour jeexal carte gi mu yàgg a teg nag ay méthodes ay programmes ay systèmes pour dérouler monde bi mu façonner le monde à sa façon en tout cas yàlla bàyyi na ko mu am ci kat mu doxalee mu tëral àddina bi nga xam ne moom la ñuy dund tey nga xam ne bu la neexee da nga naan xisbu seytaan ñoo tegal programme bi monde bi di dund tey xisbu seytaan ñoo ko déroulé. ñoo créé constitution yi ñoo créé état yi ñooy bind loi yi ñooy defar article yi ñoo defar constitution yi ñoo créé force yi fi nekk et puis ñoo détenir l'économie mondiale kooku mooy ki nga xam ni moom la jullit yi jànkoonteel pour jéem a rawale seen pas-pas ci àddina bu difficile bu xat bu lëndëm ñooñu mooy ñi nga xam ni tey économie bi nga am ñoo ko yor puissance militaire bi ngay gis ñoo ko yor te nekkul benn dëkk la àddina bépp la constitution yi ngay gis ñoo la ko bindal affiche yu rafet yi ngay dégg la démocratie liberté de nangam droit de la femme droit de l'homme ñoo la ko jox mu nekk ay affiche yu rafet yoo xam ne c'est acceptable boo ko gisee daf lay naan non mais c'est magnifique alors que peut-être que am na ay pièges ci biir yoo xam duñ ko xam ak ñoom ñi nga xamante yi ñoo fi nekk fas yéene xambaat pas-pas combattre diine combattre l'humanité ci benn forme bu extraordinaire ci benn forme bu intelligent et non d'une forme violence boobu dañuy fexe ba bàyyi ñun ñu koy defandi suñu biir ñoo ñuy diine ñooy combattre suñu bopp reyante dóorante peel ba ànd ñëpp na sax loolu mooy seen objectif moo tax ñu infiltrer système yëpp bu ko defee kon Hadj Malick Dieng mi ñu doon kii ñëw na ñu ngi lay nuyu di la ziar Hadj Malick di la béggee di la ñaanal tawféex ak sa sañse bu yaañ bi tubaarkàlla yéen sëriñ si nag bu ngeen jógee da ngeen sol mbubb yu rafet yi
bàyyi taalibe yi ñun ñuy sol mbubb yu ñaaw te loolu waru di reere ay ganaar ñu ne te normalement yéen a war a reere mbaxal ñun ñuy reere ganaar. mbaxal a gën a oyof de. mbaxal yéen sëriñ si ñoo war a reere mbaxal sëriñ si ñooy reere moo gën a oyof ma ne ci guddi gi. ok mbaxal a gën a oyof. reere ganaar yi. ak yu baax yeeg pomme de terre seeg salade seeg yooyu. amul benn amul benn mbaxal mi ci gën a war a féete ak yooyu. Hadj Malick ñu ngi lay nuyu di am kontaan lool. ñu ngi lay fay professeur Madiama di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu di jéggalu bu baax a baax a baax ndax xam nga ne moom décembre bu jotee dafa mel ni nit ñi dañuy xaw a. waay waaw agité tuuti ci tali bi. tabarakallahu moo ñu indiwoon jafe-jafe tuuti ci kaw tali bi rek mais sant yàlla. sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin di kontaanaat bu baax. bokk ak yow plateau alkawnu. tabarakallahu nga xam ne macha allahu taala émission bu am solo la. ci jullit ñi waaye ci àdduna wërngal képp. tabarakallahu di la jottali nag nuyoo sama benn jigéen balaa ma ko fàtte. ca Paris. macha allah Zeynabou Diaw. Zeynab ndeysaan. waaw sa soppe la fa tabarakallahu day yóbbante ay yow ci yow nuyoo yu bare ba nga foofa ca Avignon. ndeysaan ñu ngi koy macha allahu taala di la bégee bu baax a baax a baax. baarakallahu professeur ma jigéen. da ngeen di d'accord yeneen ak yeneen yu mel noonu. bu ngeen ko d'accordé ñu financé leen somme tel ngeen ma liggéey bu ngeen ko d'accordul ngeen nekk ci jafe-jafe. moo tax gouvernement yi bu ñu ñëwee souvent partout dans le monde gouvernement yëpp ci àddina bi. mën nga gis koo xam ne bii opposé day révolté ci yu bare mais bu xasee bu ñëw au pouvoir dootu ko def parce que day comprendre. ok d'accord day comprendre ce qui se passe la réalité dana kon ndekete man kii may ŋàññi ak a saaga. ndekete moo may jox dépasse. te doo ko xam. moo tax àddina bi di fonctionner ci façon boobu. léegi nag ñooñu ñooy ñi nga xamante ni si ñoo yor àddina bi di ko contrôler di fexe di manipuler nit ñi bu ko defee bu loi yi ñuy bind ñoom ak li ñuy tëral ci seen programme. ak li ñuy teg dafay nekk yoo xam ne dafay contradictoire parfois ak religion. ok d'accord te daf leen ciy décourager et lentement mais surtout nag ñu fexe ba infiltrer système yépp système religion yépp taxawal ko. waaw infiltrer leen dugg ci seen biir bokk ci ñoom pourrir ko à l'intérieur xeex ko ci ay forme xeex yu bokkul am na ci boo xam ne dañuy jëm a vider diine. vider waaw vider dañ koy vider maanaam day mel ni dañoo xotti biiru diine li ci woon ci biir lépp yebbee ko ba jeex tàkk mu des aw xott ci kaw. allahu akbar. dañuy dikk ci biir diine ni la yii yëpp ay bidaa la exemple yii ngay def nii bidaa la boo demee ci jàkka ji ni astaghfirullah ñun la bidaa la nga ni damay gàmmu ñun la bidaa la nga ni damay zikkar astaghfirullah ñun la bidaa la nga ni damay naafila nangam sangam ñun la bidaa la ba nga bàyyi yëpp. dañuy fexe daal ba sa diine oyof. waaw dootoo dese dara. kay tur bi moo fay des rek. tur bi rek turu jullit ngay am. voilà mun li nga mënul ñàkk def mooy jullee koor. ak makka ak azaka. yooyu mënu ko dindi. pour l'instant mënu ko dindi. waaye li koy alimenter ba tax mu nekk. loolu lay dindi bu yàggee garab gi wow daanu dee. bu fexee ba xacc ci yow nga bàyyi zikr bàyyi tudd yàlla bàyyi wasifa bàyyi leneen da ngay mujj lu doon arrosé sa imaan ba tax ngay motivé wu ci jaamu yàlla xol bi day mujj wow yàlla dootu ci nekk bëgg yonent bi dootu ci nekk imaan day mujj disparaître bala ngaa génn àddina. est-ce que dégg nga ma loolu c'est tout vidé. boo leen waxee. ni ko waa léegi kon lan mooy li ma war a def. yeneen la lay jox yoo xam ne amul bopp amul genn. tekkiwul dara représenté wul dara du daray diine. loolu mooy benn bi. mooy vidé ko. beneen bi ci des fénqale leen boobu moo gën a am. fénqale leen. waaw fexe ba jullit yi seen biir di gorantey jaasi non fexe ba jullit yi ak non musulman yi non. xam nga tey jii booy xool da ngay gis ñuy def ay vidéo ci réseaux sociaux yi entre les musulmans et les chrétiens ku nekk di xas sa morom. effectivement ku nekk di yàq sa morom xamuñu ni ñoom ñaar. dañ leen a dajale pour que ñu entrer en collision xeex ba anéantirante tasaaroo dem seen yoon ñu jóge fi ñoom ñaar ñëpp mais ñoom xamuñu loolu. dañ leen di manipuler gëmloo jullit ñi leen waaye chrétiens yi baaxuñu nangam gëmloo chrétiens yi yéen jullit yi yéen nangam bu ko defee kenn ku nekk di xas sa moroom di ko waxal lu ñaaw di jéem a utal ko ay sikk ba mujj gi ñu découvrir ni ñaar ñëpp benn jagu ci ñaar ñëpp ñu bàyyi leen. boo bëggee la daan njëkk a am. mooy ñoom ñaar. ñoom juif yi. waaw ak chrétiens yi. ok yàlla ñu nettali ci alquran ne ñoom ku ci nekk daa nga doon affronter sa morom. waaw wa qaalat il yahudu laysat il nasara ala shay. wa qaalat il nasara laysat il yahudu ala shay. wa hum yatluuna al kitab. voilà
kadhalika qaala alladina laa ya'lamuuna mithla qawlihim. c'est-à-dire ñoom kenn ku ci nekk dana wax moromam nekkoo ci dara. kay gis nga nag loolu. léegi juif yi génn fexe ba catholique yi jàkkaarloog musulman yi di ko def ñoom ñu nekk genre arbitre. yahood yi dañuy nasaraan yi nekku leen ci dara. waaw nasaraan yi juif yi nekku leen ci dara ñuy xeex ci loolu di xuloo di ŋàññante di xasante ba ñoom ñaan ñëpp ñu mujj annihilé wu. ñu détourné loolu ci biir d'abord benn bi mooy ci biir entre jullit yi. beneen booy ci jullit yi ak non musulman yi parce que ñoom ñëpp xamuñu luy xew ëllëg yombal xiyaam yàllaa ko xam. ku nekk yàlla na la yàllay attee waaye ñoom ñëpp bokk nañu gëm nañu benn yàlla bi ñu bind. moom ñoo ko bokk gëm ñoom ñëpp d'accord nañu benn yàlla bi bind asamaan suuf si. moo fi nekk te moo ñu bind te dañ koy rendre compte ëllëg. effectivement avant ngay dugg ci benn diine ñoom ñëpp gëm nañu loolu. ñun ñëpp gëm nañu yàlla mooy ki bind asamaan si ak suuf si te benn yàlla boobu la ñuy jaamu te ëllëg dañuy dee te moo ñuy dundal te dañ koy rendre compte. léegi nag ñii am nañu gëm nañu yonent bii ñii ñoom gëmuñu yonent bële foofu mooy seen divergence. waaw effectivement. léegi nag loolu pour que yéen ñaar ñëpp li ngeen yor na sax bu yahood bi jógee fële dikk di leen xas yéen ñaar duñ ko déglu. bu ki gëmul yàlla ki weddi yàlla ate bi bu jógee fële dikk naan li yéen jullit yi li ngeen nekk ay caaxaan la jullit bi du ko déglu du ko déranger. déedéet bu dikkee naan chrétien yi li ngeen nekk ay caaxaan la chrétien bi du ko déglu du ko déranger waaye bu nee jullit ba chrétien bi yéen ñaar xasante leen. jullit yi naan chrétien yi ay yéefar ngeen chrétien yi naan jullit yi ay caaxaankat ngeen ñu nekk ci loolu ba génération yi dikk di leen déglu dañuy mujj weddi ñëpp loolu dañuy boole c'est comme si que da nga entrer en collision ñaari particules ñu disparaître totalement. mais différence bi mooy yii dafa am masse xam nga boo entrer ñaari particules en collision. dañuy annihilé wu certes ñoom ñaar ñëpp dañuy disparaître. mais dinañ bàyyi résidu dañ bàyyi aw des ñaari mi nga jël ñaari almet fenkante leen ñaari almet di tàkk ba jeex tàkk. waaye bàyyi dóom. dëgg la bu fekkee ne am nañu contenu. bu fekkee ne amuñu contenu nag maanaam amuñu masse amul lu ca nekk. dañuy disparaître totalement sans bàyyi dóom. léegi ñoom dañoo bëgg ñaari diine yi entrer en collision disparaître ñoom ñaar ñëpp mooy diine yi fi nekk yëpp lu ñuy tuddee diine rek képp ku ne gëm nga yàlla mi ñu bind ak asamaan suuf kooku ñoom dañ lay considérer nañ la comme noonu képp ku ne rek yow gëm nga ni yàlla am na moo bind asamaan si ak suuf jàppee nañ la noonu. dañuy fexe loolu mu dañ ci yow dañuy fexe ne yéen ngeen fenqalante seen biir di xasante di tamante dëmm di ñaawalante ba yéen ñaan ñëpp ngeen disparaître loolu tey jii da nga koy gis ci réseau yi mu bare ci ñuy wax mais yëguñu ni kenn ku ci nekk sa bopp ngay xeex mais doo ci am conscience parce que ki leen combattre moom mi ngi toog à l'ombre di leen observer duggul seen combat bi mais moo leen manipuler ba yéen ñaar ngeen di jàppante moom mi ngi toog à l'ombre di leen xool di étudier di jàngat jeexit yi muy am ci li ngeen def conflit bi am entre les musulmans ci seen biir conflit bi am entre musulmans et non musulmans mi ngi xool jeexit yi muy jur. ci génn ci diine. tey jii da ngay gis dans les pays arabes ñu lay wax ne ay centaines de jeunes ay milliers de jeunes yi ngi génn ci l'islam. waaw réalité la ñëpp ko xam. lan moo tax yi ngi génn ci l'islam. waaw ay imam arabe yu bëri wax nañ ko. waaw ni jaaxal na leen phénomène bu leen jaaxal la. waaw man doguma la ma jama. waay Paris. waaw. dama dugg ci benn taxi. waa ji algérien la. mais bi ñuy waxtaan ci wàllu diine. mais waa ji woowu may xamal ne man dafa génn ci diine ba set wecc. merci. mu ngi indil ay thèses yoo xam ne nii bëgguma ko sax nettali fii. mais bien sûr nettali yoo xamante ne bii ne c'est inexplicable. nettali ko ne ma nag mun na ma est-ce que yéen seen yonent bii ngeen di wax sangam ak sangam ak sangam ak sangam ma koy déglu ma xam ne kii dañ ko defal lavage de cerveau. exactement. nee na ma nee na ma nag du ma chrétien. mais du ma musulman. non musulman ma ne ko lan nga yow kon mu ne man nit laa. mu ne ma man être humain laa. man humanité moo ma ñor. effectivement. waaw nga xam ne kii am na luñ fuñ jaar ak moom mooy li ngay wax. da ne ci diine la juddu. ci diine la màgg mais dañ fi génn. effectivement daf ci génn parce que méthode boobu moo gën a efficace moo tax dama lay wax ne toujours seytaane ba c'est très important wax boobu dafay combattre système yi à l'intérieur maanaam système bu mu bëgg a xeex day dugg ci biir bokk ca ki bokkul mënu leen xeex mais ki bokk ci biir ni man jullit laa moo la mën a xeex ki ban nag yow ni man gëm naa yàlla maa la moo la gën a xeex ni la may yow man gëm naa yàlla nga doon gëm yàlla bi gëm mu la may yow diine ji nga nekk ay caaxaan la di ut yu ñaaw di ko wax ci sa yonent ay wax yu ñaaw tey jii da ngeen di gis ci réseau yi ay jullit yu jàng alxuraan di ŋàññi yonent bi ay jullit laa la wax de yu tuddee seen bopp jullit jàng alxuraan di la wax ay hadis di la wax ay aaya alxuraan di attaquer l'islam ak yonent bi
sallallahu alayhi wa du sallam. ngeen ko gis loolu. et ngir loolu vous pensez que ni ça passe inaperçu, c'est insignifiant. Non, c'est extrêmement dangereux. mooy système di def parce que kooku moo mën a troubler jullit kooku moo mën a tax benn jullit am perturbation bi xamul jeune. système boo xam ni ak l'appui des juifs parce que juifs yi boobu ñoo yoroon loge yooyu ñoo yoroon organisation yooyu. am benn manipulation bu ñu bëgg. pour essayer créer fexe dajalewaat juifs yi dans le monde. créer benn état bu puissant. considérer les États-Unis comme seen réew. mën a def li ñu bëgg a def ci àddina bi. juif yi nekk ci suuf am nañ xam-xam xam nañu mystique am nañu mystique ñoom dañuy wax ni ki gën a naqaree combattre ci àddina bi ci système yëpp mooy système islamique bi parce que ñoom tamit dañoo am mystique comme ñoom juif yi loolu la ñuy wax. nee nañ loo tax julli di naqaree xeexal. nee na xeex ak ñi si des jafewul ci ñoom mais nee nañ julli dafa naqaree xeexal parce que julli dañoo am mystique comme ñoom. ñoom bu ñu defee def seen i prière ñaan julli tamit dañuy dugg seen i jàkka def seen i prière ñoom it ñaan. effectivement. moo tax mu compliqué seen côté. donc mystique boobu dañ koy utiliser. mais de l'autre sens. maanaam boo xam ni c'est satanique. ñu instauré benn monde boo xam ni. monde bi. dafa am ay lois yu ñu tëral ak ay règles. infiltré ko fexe ba absorber l'économie mondiale téye ko bi ñu absorber l'économie mondiale bi yëpp ba téye ko le reste de la population yëpp nekk ay brebis nekk ay esclaves pour la vie. àddina bi yëpp ay jaam lañu ay esclaves lañu maanaam mën nga ni 90% de la population. c'est juste des serviteurs. des esclaves. moo tax pyramide bi dañ koy diviser en 3 étapes. les esclaves. muy partie bi gën a basse nga xam ne mooy yóbbu 80%, 90%. benn base topp mooy les serviteurs mooy ñi nga xam ne sont des ay kilifa lañu ay responsables lañ c'est des bokk ci yenn loges yu mag yi ña ca kaw nag mooy les élites ñooñu ñu tuuti lañu ils ne représentent que 1%. 1% la ñu tolloon ci àddina bi yëpp 1% lañ ci représenté ñooñu mooy les élites ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo contenir ñoo maintenir. l'économie mondiale système mondial yi loi yi droit yi ñoo koy bind ñu faire def ñu nañ créer benn monde boo xam ni nit ñi dañuy nekk ci benn fitna toujours ba ñuy xëy sàngoo suuf mooy daw uti loo lekk ak foo dëkk ba xëy màggat. est-ce que ci loolu ngay nekk dootoo tal dara. boo defee dafay tax nit ki du tal yàlla. bu ko yàlla dimbaliwul. du tal xalaat trop réflexion yu bare yu profond ci yàlla. du ko def. réflexion ci révolté ci li mu jàkkaarloo du ko def parce que talu ko. kuy lijjanti dépasse boo naan ko kaay révolté danaan la talu ba man li ma tal mooy dépasse. lu ma dundee laay tal aw ma lu ma fayal luyaas. fu ma jëm ak sama doom yi. sama avenir bi fu mu jëm. fu may jëlee kër maanaam ci fitna boobu la ñuy nekk bu la ñuy nekkee ci fitna boobu donc dootuñu am benn capacité dootuñu tal dootuñu am benn concentration benn jàngat benn seddu ci ce qui se passe dans le monde. et on devient des esclaves. bu ko defee on devient manipulable maintenant dañuy mën a manipuler créer suñuy opinion. créer suñuy xalaat léegi comme ñoom ñooy indi loi yi léegi bu ñu la sonnalee ba sa réew sonn ñu dikk ni leen mën nañ leen financer de mën leen jox ay investissement mais nag da ngeen di d'accord signer loi bi da ngeen di signer loi bi. da ngeen di signer loi bi da ngeen di d'accord góor. Allahu akbar. lépp loo doon def ci lu baax rek da la koy bàyyiloo. surtout li yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. mooy lan. zikr. Allahu akbar. ñaata yoon yow mi jàng alxuraan ñaata yoon la yàlla tuddal zikr. du jeex. udkuru llaha zikran kathira. ñaata yoon la ñëw ci alxuraan loolu. zikran kathira. kasira. wa sabbixuhu bukratan wa asila. jox na la heure yi. waaw jox na la heure yi. wallaay ndeysaan. wasbir ala ma yaquluna. wahjurhum hajran jamila. jeex na te ngay tudd yàlla. donc loolu mu wax sant la ko milliards de fois ci alxuraan nga gi wax la ni la malaaka yi sax loolu la ñuy def ñi fi jiitu woon sax ñoom la ñuy def ñi fi jaaroon lu baree loolu la ñuy def dañuy tudd yàlla guddeeg bëccëg mais day dikk ni la bëgg laa dindi ci loolu ci diine. nga ne ko en place lu ba koy remplacer. du la jox dara loolu du ñu bàyyi di ko wax. du ma jóg ci di ko wax. parce que fokk nit ñi bàyyi ci xel ba gis bu baax li ñu leen di wax lan la. parce que loolu mooy alimenter sa gëm yàlla moo koy dundal moo koy suuxat
mooy lay jox passion ci yàlla moo tax nga am liaison ak yàlla boo xam ne dafay dund ci vibration parce que zikr vibration la àddina bi yëpp yàlla mi ngi ko bind ci vibration yàlla ci communication am ci vibration la mooy verbal wax ay kaddu zikr laa ilaha illallah musique chanson lépp mooy yi nga xam ne moom la nit di dem di ko tudd di tudd yàlla mu nekk benn vibration boo xam dafay dundal dafay alimenter sa ruux nga am liaison ak yàlla mu bëgg ko interrompre te yàlla wax la ko ni leen dee leen tudd yàlla lu baree bare suba ak ngoon ci jàkka yi alam yaxni lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalazina utul kitaab min xabli wala yakunu kalazina utul kitaab min xab bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo jotoon téere lu jiitu fa xasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun pourquoi fa xasat qulubuhum parce que dañoo bàyyi zikr bi est-ce que gis nga man ndax yéen jotul ci yéen yàllaa ko wax ñu ne ko yàlla lan mu ne ngeen seen xol yi toroxlu ci tudd yàlla ak li nga xam ne wàccee nañ ko ci yéen muy alquranul karim min qablu te ngeen bañ a mel ni ñi nga xam ne ñoom jotoon nañu téere taala alayhim al amad waaw ñu gis temps bi yàgg ci ñoom seen xol ya mujj wow ndax zikr boobu la ñu defatul fa kathirun minhum fasiqun mujj gi ñu bari ci ñoom nekk ay faasix loolu c'est clair loolu leerul man ndax yéen jotul ci yéen ngeen toroxal seen xol yi ci li nga xam ne muy tudd yàlla ak li nga xam ne wàcc na ci yéen muy alquran te ngeen bañ a mel ni ñee nga xam ne ñoom dañoo bàyyi tudd yàlla allahu akbar ndax temps bi yàgg ci ñoom mujj ga seen xol ya faf wow ñu bari ci ñoom mujj nekk ay faasix parce que tudd yàlla boobu mooy liy alimenté mooy dundal mooy ndox bi arrosé iman bi nekk sa xol ak bëgg yonent bi ak bëgg yàlla ñooñu benn la moo tax Cheikh Alxaaji Abdullah Aziz wax ne dikrul ilahi lil qulubi quutu in lam taish bihi fa hiya tamuutu voilà ahyu qulubakum li dikrillahi fi kulli waqtin ya ibadallahi wallahi dikrul ilahi sullamun lirraaqi li hadrati alxayi alazizi albaaqi laa ilaha illa allah laa ilaha illa laa ilaha illa allah day dundal xol laa ilaha illa allah day tax sa xol du xawma wallahi laa ilaha illa laa ilaha illa allah nit tax di ko zikr loolu saxal ko ci yàlla am lan moo ko gën a féete kaw lan moo ko ëpp ci yàlla mais seytaane boo nit ñi xamul ñoom seytaane xam na ko xam na importance bi mu am xam na li muy def ci nit donc day xool nu mu ko supprimer nan la koy supprimer booy du dem ci taxaw fa leen nekk yéefar naa leen bàyyi leen ko day ñëw nekk yéen ànd ak yéen ci diine nii leen kat diine ji kat baax na lii rafet na waaye lii rek moom bokk ci dindi ko est-ce que gis nga inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair jeex na daf leen di wàcce yoon daf leen di génne ci raay loolu la bëgg parce que loolu la bëgg ngeen bàyyi ko loolu mooy benn bi mais am na koo xamante ni si nag moom yonent bi la bëgg nga éliminer ko sallallahu alayhi wa sallam parce que seytaane xam na importance yonent bi ci jullit bi importance yonent bi ci pas-pasu jullit bi ak ci jaamu yàllam seytaane xam na ko donc foog mu supprimer yonent bi ci yéen mais du dikkal mënul dikk ni la weddil yonent bi nga weddi ko xam ne loolu ça ne marche pas seytaane deful xam ne bu dikkee ni la weddil yonent bi doo ko nangu mukk déedéet léegi day jël beneen forme bu gën a intelligent boo xam dafay exclure yonent bi te yow peut-être sax doo ci bàyyi xel yow jullit bi ñaari forme yu bokkul benn bi damay dikk ni la sunna rek nga ne kii de ci yonent bi la ma woo waaye boo demee ci la ma lay woo sunna doo fekk dara sikkim rek la lay jox ak socc ak ay dàll ëpp naa def ak tubéy amul leen lu mu lay royloo ci yonent bi waaye boo ko dikkee laaj ko yonent boobu mooy kan mun la mooy ki doon tungoom ay soxnaam mooy ki dem la jël boppam te ko ci lupp soxna jàmbur mu koy reyal teeñ mooy ki nga xam ne doon fóonanteeg ay soxnaam bëcc ko weeru koor mooy ki nga xam ne yéreem dafa taqamaan yu mu xoos ko dem julli ji pour bëgg nga xeeb ko pour bëgg nga wàccee ko pour bëgg nga suufeel ko pour bëgg nga jàppee ko nit ordinaire. ñoom notion boobu lañ am ci yonent bi. notion boobu lañ ci am loolu la ñuy jàngale ñoo koy jàngale. la ilaha illallah. bu ko defee yow sa bopp ak yonent bi nit kese la du doomu leer. du nit kese la du kenn moom ñëpp a yem. du doomu leer waaw. loolu la bëgg supprimer ko xam nga te dafa mel ni pourtant ku lay woo ci yonent bi dana la kaay ci sunna. nga ne kii kat li may woo baax na sunna topp yonent bi sunna nga ne kon baax na boo demee daal la dafay jox sikkim socc rien d'autre. ak buy wax yonent bi naan Muhammad du naye naa wax sax Sayyiduna Muhammad du am jikko yu rafet yu mu la cay jàngal du am ay mbaax yu mu la cay jàngal moo tax doo ko gis ci ñoom du am ay qualité ak ay valeurs yu mu la cay jàngal lu dul yooyu la lay wax ci moom pour que nga sous-estimer ko pour que nga wàccee ko
ak ni ko yàlla fonkee. sallallahu alayhi wa sallam. gis nga ko dafa mel ni li ma ci gën a intéressé mooy foofu dafa mel ni ku lay woo ci benn affaire ba pare vidé ko dara du fa nekk mais li mu lay woo piège la dara nekku ci kaay ci lii fi la xéewal gi nekk te xéewal nekku fa dara nekku fa bu ñëwee doo fekk dara da lay piégé keneen ki dafay dikk ni la non alxuraan rek kooku moo gën a direct soxlawuñu yonent bi dindi yonent bi wekkee ko complètement ni soxlawuñu benn xaddisu yonent bi benn sunnaam soxlawuñu ko alxuraan kese keneen exclure ko ci. te ñaata yoon la yàlla jàngal ci alxuraan yonent bi. wax la mooy kan wax la ni mu toll ci moom wax la importance bi mu am wax la ni ngeen ko war a toppee ak respect beeg cër yi. yi nga xam ne am na ko. donc mu jël nu yow kooku système boobu lay dikk ni la xoraan nit la alxuraan la ñuy topp alxuraan kese. te ndekete alxuraan yooyu mu lay toppaloo boo demee doo ko topp ndax la alxuraan wax doo ko def ndax alxuraan daf laa sant nga topp yonent bi. alxuraan daf laa sant ni la toppal yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. donc na ngeen topp yàlla. ak yonent bi ak yonent bi. atiu llaha wa atiu rasul. loolu la wax. atiu llaha mooy alxuraanul karim. waaw wa atiu rasula. mooy sunna si yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam mun la nag yonent bi bokku ci kon moom weddi na alxuraan mi mu wax ni moom lay topp ko. effectivement. parce que bu toppoon alxuraan danaa def li ko wax li may wax chaque jour boo nee sama bàyyi laay topp sa bàyyi ne la toppal sa mag ji nga ne ko mag ji moom amu ci moom soxla man daal bàyyi yow laay topp kon toppoo sa bàyyi tax sa bàyyi dañ la toppal sa mag kon nag yàlla mi nga ne moom ngay topp ne la attixo laa topp man yàlla waaye wa attixo rasula toppal sa yonent bi nga ne ko awma ci moom benn soxla nan nga bëggee yàlla amat ci yow soxla xaw ma ko de lépp loo doon def ci jaamu yàlla nag mu dagg ko parce que seytaan dafa bëgg sa jaamu yàlla googu naax saay julli gi nga daan julli ñeenti rakka mun la ñaar la julli gi nga daan julli lépp mun la ñaar la noonu la koy wàññile pour l'instant sangu set bi nga daan def mun la jaru ko sàngara si nga mun la araamul dara nekku ci amul fu ko yàlla waxee loolu la lay wax ni la fu yàlla ne sàngara araam na loolu lañ lay wax de da ngay dégg ci ñoom seen ngóor soosu di ko wax. waaw ñu bëri na ñu koy wax. ñun booy set dafa bëgg ngay am sobe dootoo set dafa bëgg ngay am sobe faw nga xam dootoo julli lu baax te noonu sangu set yooyu yëpp ñu def ay caaxaan da ngay ñëw xëppoo ndox rek dem so kon kay sangu set amatul kon kay jaratu ñu indi naan sangu leen set. déedéet kay xëppoo sangu bi ñuy sangu xëppoo ndox la. kon kay soxlaatul ñu ñuy tuddal baatu sangu set amu ci. ñëwal xëppoo ndox rek dem sa yoon. te sangu bi ñuy sangu sax booy xool logiquement mooy gën a set. mooy gën a set dina am njàmpeeg saabu. lu bon nee na la nag jaru ko parce que dafa bëgg ngay am sobe lépp lu bon rek mun la baax na dara nekku ci ñooñu noonu la ñuy fonctionner bu ko defee nga génn ci diine taw doo ko yegg da ngay dem sa xol bi wow l'islam jóge ci iman day mujj dem yàgg sa gëm yàlla mooy mujj disparaître day évaporer munoo sax ci loolu continuer ci di ànd ak iman ba màggat du am di am iman ba màggat maa la garantie ni du am bala ngaa màggat sa gëm yàlla disparaître. la ilaha illallah. parce que gëm yàlla dañ koy nàmmaat dañ koy dundal. dañ koy suuxat dañ koy arrosé. ni nawaqidul wudu amee yi yàq njàpp. noonu la amee nawaqidul iman. yoo xam ne ni day yàq ngëm yàlla. exactement da koy wàññi ba mu jeex takk. nga xam ne da ngay vide doo soo am dara. exactement. loolu mooy li nga xamante ni si benn la ci méthode yi nga xam ne ci biir combat bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir diine ak ñi nga xam ñoo nekk ci biir l'islam mu koy def. beneen bu extérieur bi mooy boobu beneen bi si des nag mooy système yi nga xam ne moo leen di bloqué. système yi nga xamante ni si moo leen di bloqué am nañ droit bi sa doom bu jigéen sa doom bu góor am na droit bu amee 18 ans indi faram ñu fanaan seen kër ci néegam ñoo ñëwaat ba seet génn dem nga defal leen ndékki ñu dem loi bi may na ko loi yooyu la ñuy dund si. la ilaha illallah. doo ci mën dërëm boo ko ci waxoon dara ñu yóbbu la ci kaso bi yow miy bàyyam sa doom boo demee ci pays européens yi léegi tey jii dañu naan xale bu jigéen bi bu amee 14 ans 13 ans am na droit am ay rapports sexuels waaye amul droit am jëkkër. waaw loolu moo am France ak pays européens yu bëri dañu am âge boo xam ne dañuy xale bi d'accord accepté nañ moom ay rapports sexuels mais amul droit am jëkkër parce que mineur la. ñoom calculé wuñu ay kii yooyu li ñu calculé mooy âge bi il faut mu am 18 ans ñi nga xam 18 ans lañ def ni mooy majeur ça veut dire que ni dañoo bëgg mu teel a tàmbali loolu teel a yàqu léegi transgenre dagan na góor jigéen dagan na dañuy taxaw ci di xeex di défendre cause góor jigéen te góor jigéen amul benn njariñ. Allahu akbar. ban njariñ la am
amul benn njëriñ de dëgg yàlla. apporté wul amul benn apport économique. déedéet. amul benn apport politique. amul benn apport mu indi pourtant dañ ciy investir ay milliards mu jaral leen lu nekk. ñu sanctionné ci réew. sanctionné am réew ci loolu kese. ci ngóor jigéen. te duñ sanctionné am réew mu bombardé meneen réew. duñ sanctionné am réew mu def ay massacre mais réew mu duma benn góor jigéen mën nañ leen a sanctionné ñiy def loolu ban intérêt lañ ci gis. ñiy défendre loolu ban intérêt lañ gis ci loolu ba tax ñu koy défendre bu fekkoon dafa am xaalis bu ci nekk ma xam ne sax xëy na xaalis bee tax. ñii kat dañoo bon rek bëgg xaalis moo tax ñu koy def d'accord ma xam ne xaalis bee tax. wala bu amul benn apport politique ma xam ne lii kat politique bi moo tax mais amul benn njariñ mais pourtant dañ koy défendre nga xam ni kon ki koy défendre seytaane la. parce que dafa bëgg alkande ci àddina ñëpp yam diine yëpp fayit donc loolu yeneen étape la ci système yi nga xamante ne système yi nekk ci àddina bi daf koy xeexe léegi nag liy tax loolu nit ñi duñ ko mën a supporter maanaam duñu mën a préparer wu ci loolu mooy taluñu ko. donc dañuy créer benn monde bu xam ne chaos mooy am benn chaos fitna bu rëy jóg nit ñi di téppi seen fit yi dem ngay tiit ba xëy màggat koo gis dafay dund ak benn peur. koo gis ci nit ñi rek day dundaale ak benn tiit est-ce que man fu ma jëm est-ce que man dina am kër man fu ma ciy génne man sama njaboot gi man sama doom yi da ngay tiit rek ndeysaan di daw rek di fitnewu rek dootoo tal dara lu bare. ñeneen ñi dañuy jël yàlla finalement comme opium diine naa daw ci diine bopp parce que comme jaaxle nga sa bopp bi tëju na xamatoo foo yëm nga naa daw ci diine ma jëm faa làqu par chance loolu sax baax na parce que dina tax ba ñenn ñi mais la majeure partie dañuy rejeter diine parce que diine day nekkaat benn source de stress da ngay ñëw diine di la imposer da ngay def lii da nga war a mel nii da nga war a taxawi nii nga daw bàyyi ko fa gis ñooñu diine nga bàyyi leen fa finalement da ngay préférer ni man damay dund comme ni la ko kooku waxee nit rek laa koy dund gëmuma benn diine gëmatul l'islam gi mu nekkoon gëmul beneen diine bi parce que ñoom ñaar kenn ku nekk xas nga sa morom ba ñu am ñëpp yàqu chrétien bi ak jullit bi kenn ku nekk xas nga sa morom ba ñëpp yàqu léegi seeni doom weddi leen yéen ñaan ñëpp ñoom ñëw taxaw. la ilaha illallah. s'il te plaît. seeni doom weddi leen bu ñu xëyee tey da ngay gis ci réseau yi ay nit yu def ay vidéo di wax yonent bi lii Mohamed lii sabotage wax yu ñaaw alxuraan ji les erreurs yi muy def alxuraan ji wax yi muy wax c'est pas vrai ñoom li ñuy wax c'est pas vrai. lépp ay fen la. ay manipulation la ay système la ay méthodes yoo xam ne dafa laaj explication mais ñu leen neex lañ koy interpréter mënoo ci dara di ko wax li leen neex ne lii la dem te lii c'est faux mu troubler mu jaxase mu perturber bopp jeune bi nga xamante ni si jullit la. allahu akbar. mais question boobu muy am perturbation bi muy am nan lay def ak moom day noppeek moom rek di dox kan la koy laaj xamu ko kan moo am jotu nekk fi di ko défendre talu ko parce que oustaz bi finalement talu yooyu. oustaz bi ci boppam. tallu sax nekk fi di jéem a lijjanti yooyu di ko défendre li muy tal te moom tamit man fu may jëlee dépasse ni ñëpp am kër dund. effectivement. moom tamit loolu koy yitteel. man may fu may nu may def ba am dépasse comme ñëpp mën a dund mën a am kër gu ma dëkk jaamu sama yàlla man des ñi si des ñoo xam sama yoon nekku si man tallu ma mënoo fee nekk di yor problème monde bi loolu la lay wax. mais ñi leen waroon jàppale ñu mën a taxaw loolu def face loolu duñ ko def c'est ça la vérité ñi waroon taxaw ñun soutenir leen téye leen. économiquement jox leen moyens yi mu laaj leen par système ñu taxaw génn toog expliquer lan mooy l'islam pourquoi lii pourquoi lële mensonge yi ñuy wax ñu démonter ko kon jeunesse bi dinañ gën a xam dinañ gën a am courage dinañ gën a dëgër parce que bëgg nañu diine bëgg nañu yëg nañ seen xol ni diine baax na xam nañ ci seen xel seen conscience que ni diine l'islam diine ju rafet la tarixa cheikh tarixa bu baax la ak yeneen yi mais amuñu explication bu convaincante ci lu bare dañ koy wër chaque jour dañ koy rechercher. ñu ngi wër di dugg di seet ku expliquer seen i doute wala peut-être seen perturbation yi nga xam ne am nañ ko ci domaine yu bare loolu mooy li nga xamante ni si moo fi nekk tey. moo tax donc l'islam ak jullit yi ak diine nekk ci benn étape boo xam ne descente boo xam ne bu dangereuse la ñoom nag ñu toll ci benn point boo xam ni dem nañ ba ñu bare sax jàpp nañ ni xëy na. Dajjal léegi mu génn en personne mu nekk période boo xam ni combat bi dootul nekkate rek lu rationnel mais dafay nekk lu irrationnel. maanaam xeex bi nekkatul rek ci li bët di tegu wala nopp di ko dégg. effectivement. mais dafa am leneen lu lay xeex loo xam ne xamoo ko. doo ko xam dëgg la. mystère la. loo xam ne sa xol lay attaquer directement sa conscience lay attaquer directement di la perturber. di la agiter ba dootoo am sakina. dootoo am tawfiix dootoo mën a jàngat dootoo mën a teewlu
sa fit bi day tëf tëfi sa xel mi du dal sa fit bi da ngay tiit. tout le temps da ngay nekk ci ay peur. Allahu akbar. bu ko defee nit kooku dootul am sakina loolu tamit mu nekkaat yeneen forme yoo xamante ni si tey jii àdduna toll na fa. macha allah jullit yi toll nañ fa l'islam toll na fa. waaw wax bu fekkee ne temps bi dafa jeex. waaw ñu ci waaw 10h05. aha fa tabarakallah. kon mi ngi noonu kon baax. allahu akbar. waaw mais professeur. ci 2 minutes. li nga wax ci seytaane. nga xamante ni bii ne léegi dañu jàppoon ne ñun jullit ñi dafa soxla seytaane amul soxla ci baar bi. amul soxla ci catholique bi. amul soxla ci juif bi amul soxla ci protestant bi ni athée bi ni majus bi. jullit bi nga xamante ni bii ni mooy jaamu yàlla digganteem ak boroomam. seytaane kooku la fi def face. kon ndakate c'est pas le cas. déedéet. am na ñeneen ñu muy laal ñu dul ñooñu. parce que seytaane wóoluwul ni ki ni man daal gëm naa ni yàlla moom am na. ki bàyyeeku. waaw ki ni moom yàlla rek la gëm. ki ni moom gëm naa ni daal yàlla am na. waaw doxal yow man xëy am seytaane ni ko demal yàlla ni ko demal aljana wóoluwul loolu. seytaane wóoluwul ni mën naa am ki gëm ni yàlla ñu gëm ni moom yàlla man gëm naa ni am na mën na taxaw yow man xëy am yàlla ramm ko ni ko comme gëm-gëma rek demal aljana. gëmu ko. dama seytaane wóoluwul loolu. wóoluwul loolu ok d'accord. dafay ragal kooku taxaw yow man xëy am yàlla ni ko demal aljana. moo tax dafa gis ni wóorul. est-ce que comprendre nga. ki génn ci diine yëpp ba pare ni gëm naa ni yàlla am na seytaane wóoluwul kii kat mën naa dem fa yomal xayaam yàlla ni ko demal aljanna. allahu akbar waaye li mu xam ni moom boo ko defee moom c'est fini. mooy mu ni la. yàlla ci boppam amul. ndeysaan. ndax yàlla nee na ñiy dem safara. mooy ñi nga xam ne ëllëg dañoo weddi seen borom. ndeysaan warakat maa ko defar. pour ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom. donc kon Hadj Malick. jërëjëf xam naa loolu dinañ ci gën a dikkaat ko so comme. incha allahu taala. temps bi damay jàng ci benn téere buy wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam. benn xis dafa mës a génn dajeeg seytaane. ci jëmm. moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. seytaane dóor ko coup d'épaule. yonent bi siggi xool ko ne ko mbokk yaa ngi tooñ de lu xew. mu ne ko lu xew may jaar sama yoon nga jaar sama yoon nga dóor ma coup d'épaule ba naa ma lu xew. mu ne ko dara xewul seytaane di dem yonent bi di dem yonent bi ne ko nga baal ma. mën naa la laaj. seytaane ne ko bismillah. mu ne ko kam aadaauka min ummati. ñaata noon nga am ci sama xeet. mu ne ko aadaai min ummatika 15. sa xeet am naa ci 15 noon fukki noon ak juróom. mu ne ko man hum. ñu ñal la ñan mooy seen noon yi. mu ne ko awwaluhum anta. ki njëkk a nekk sama noon ci àddina ci sama xeet. mooy yow Seyduna Muhammad. kon loolu leer na ne bu ñu dellu si waatee nag ñu indi yeneen 14 yi nga xamante ne bi ne ay noonu seytaane lañu. waaye ñu xam ne seytaane yemu ci ñun jullit ñi. waaye wóoruwul ki nga xam ne sax dafa taxaw ne man yàlla kese. dafa jàpp ne kooku bu demee yomb xiyamati yàlla ne ko àjjana comme gëmoon ngëma. loolu moom faw ñu approfondir ko. exactement incha allahu taala ci lii ngi ñëw ndax seytaane. nekk na loo xam ne lu sonal nit ñi ne professeur Madiama. jërëjëfati. baarakallah jazakumullahu xayran ni ngay gindee nit ñi. ni ngay jàppalee nit ñi boo yaakaaree ne liggéey bii ngay def fa tabarakallahu liggéey bu yaatu la. wër na àdduna wërngal képp foo dem professeur Madiama allahumma la aduru yàlla na yàlla barke lépp. si daraja yonente bi alayhi salatu wasalaam waxtu wee jeex waaye sinon kon nga gënoon approfondir. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadj Malick macha allah kontaan na ñu ngi lay ziaraat di nuyu ñëpp effectivement di kontaan na ñëpp barakallahu alhamd di ñaanal ñëpp jàmm tawfiq ak xéwal di leen jox incha allah. bii soog a ñëw comprendre gul kooku moo mën a tax mu jaxasoo xelam jaxasoo mu am ay doute am ay question yu mu ñemewul laaj am ay question yu mu munul formuler tey jii loolu moo dal di ay millions de jeunes am nañu ay question yu ñu munul laaj am nañu ay question yu ñu ñemewul a laaj am nañu ay question yu ñu munul sax formuler faf te ñu mel noonu ñoo koy indi c'est pourquoi il faut répondre à ces questions. bu fekkee ni bëgg nañ combattre dara. il faut que jullit yi organiser wu créer ñoom tamit ay nit yu toog préparer leen bu fekkee ni diine jaral na leen tous. bu fekkee ni diine jaral nañu tous. dañoo war a créer ay nit jël leen préparer leen monter leen jox leen ay moyens teg leen ñu défendre l'islam défendre tarixa yi défendre enseignement wu mag ñi loolu mooy dëgg parce que ñoom loolu lañ def ils ont investi des milliards. jël ay borom bopp ay universitaires ay borom xam-xam
jox leen ay moyens. ni la yow lan nga jàng nga ñu la archéologie ñu la defal ci archéologie rek defal ay recherche gëstul seetal génneel ay preuves yoo mën a xeexee diine. yow lan nga jàng nga ni philosophie la ñu ne yow jëlal philosophie rek philosophie le maximum day def ay vidéo di sànni ci internet bi jéemal a xeex diine. yow loo jàng ñu la société ñu la ayca defal la même chose yow loo jàng science ñu la jéem a apporter ay preuves scientifiques pour jéem a weddi la alxuraan pour jéem ko dénigrer yow loo jàng histoire jëlal ci côté histoire yeeg yow del wax ci histoire del jéem a dénigrer ne le Coran juif yi ñoo ko bind Coran bi ñëw na avant Muhammad alxuraan dafa plagier texte grec yi nangam pour wane seen waa ji crée yooyu yëpp ñu ngi koy def parce que ñoom li ñu nekk noonu jaral na leen ko pour xeex ko. mais ñun dañuy fallaxoo kenn ku nekk uti dépasse wala ñu sax ñuy reyandi suñu biir. allahu akbar. li tax taluñu ko parce que suñu biir ñun suñu biir def nañu ko jullit yi ci seen biir bu ñu nekkee nii dañuy reyante kenn ku nekk au lieu que ñu àndandoo xool nu ñuy dimbalantee nu ñuy jàppalantee ci yàlla ba gëm ko te xam ne yàlla yaatu na ginnaaw yàlla yaatu na ay yoon yàlla yaatu nay mbagg. yàlla mën naa xajoo jullit yépp ci seen i wute. yàlla mën naa xajoo jullit yëpp ci seen wuuteeg philosophie yàlla mën naa xajoo jullit yëpp ci seen wuuteeg jikko seen i négativité. seen jikko yu bon terewul yàlla mën na leen a attan de tant que ñi gëm Muhammad yi gëm yàlla. sallallahu alayhi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mais non loolu yëpp ñun duñ ko def dañuy toog di xoole noonu rek di seet mbiri di yow da ngay xëy bis rek gis sa doom weddi diine nga jaaxle. gis sa doom génn ci diine wala mu génn ci li nga gëm tarixa bi nga nekk nga jaaxle. fekk na am na ñu ñu préparé pour loolu. am na ñu ñu indi ci dëkk yi ñu ñëw di la woo ci lu dul tariixa. loolu beneen combat la booy jànkonteel loo xamante ni si dafay mel ni diine te du diine. dafay mel ni diine te du diine. du diine. parce que day am forme bi nii islam lay doon mais du am diine. islam lay doon nii jëmm ji xott wi forme bi day yor l'islam nii dana am sikkim dana xees dana am kaala gu rafet dana làkk arab yi neex. dana jàng alxuraan yu neex mais vide la dara nekkul ci biir boo demee topp yoon wi mu lay jàngal ni la diine l'islam la da ngay fekk ni dafa vide.